muy Cheikh Amadou Fadil mu Cheikh Amadou Murtada ak Cheikh Amadou Bachir mu Cheikh Abdou Khadir ak jëwriñ ji sëñ Mbacke Ndiaye sëñ bi ginnaaw bu mu leen nuyoo ba noppi nag liggéey bi la ñuy tàmbali kon ndigal li mooy sëriñ Mbacke Ndiaye nuyul sëñ bi bokki taalib bi te leeral ko liggéey bi ni mu doxee ba egg si fii buñ noppee sëriñ Fallou mii nga xam ne mooy seen jëwriñ dugal ci ay kàddoom ñu door déglu sëñ bi mu sant leen gërëm leen ñaanal leen. Touba Daïra Touba Espagne góor ak jigéen mag ak ndaw déglu leen sëriñ bi nee na ngeen déglu te toog na ñëpp toog te ànd ko dal. Cheikh Mouhamadoul Mountakha waa Daïra Touba Espagne góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi toog fii ci sa kanam jàkkaarloog sa jëmu tedd ji di yëkkati nuyoo bi gën a sell nuyoo bi gën a tedd nuyoo bu gën a yell ci sa jëmm ji di ko teg ci sa loxo ak mbooleem di waru Cheikhul Khadim gi fi nekk ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Murtada ak Serigne Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ñu ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen Serigne bi waa Touba Espagne mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk fédération Touba Espagne bi ñoom ñëpp ña ngi ci jataay bi koo xam ne ni ko fi tamit sa ndaw teewal na la fi ñuy santaat yàlla bu baax xeeti cant yi gën a kawe nag xeeti cant yi gën a kawe bin jàkkaarloo ak sa jëmm du tedd ji heure bii daaw da nga ñoo woowoon boole ñoo ak sa jëwriñ ji di Cheikh Amadou Bassir mu am ndigal lu jóge woon ci yow jaar ci moom dikk ci Daïra Touba Espagne muy liggéey bu mag liggéey boo xam ne képp koo ko jox yéene nga ko tawféex muy ci jumaay Cheikhul Khadim ji muy liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla tawféex ju rëy rëy moo ci am ndax bérébu Cheikhul Khadim bii nga xam ne fi la nekk dëkkaale feek suñu boroom nga yéene ñu tawféexi ñu yeesal mboolem luy ab mukket ci biir ak ci biti ndigal la ba nga ko ci def suñu xol sedd na guy yi suñu xel dal na ñu waxaan nañ alhamdulilahi rabbil alamina keroog bi ndigali duggee suñu nopp ba yàlla dogal ñu woote ci mois de janvier bi daal di tasaare ko ci mbokki taalibe yi muy ci Touba Espagne ak mboolem ku ci bëgg a barkeelu yàlla dogal na ñaari weer le 10 mars bi ñu wootee Madrid yàlla dogal na mbooleem li ko war a liggéey lépp yemb na ba dugg na ca banque ba le 10 mars le 11 le 12 le 13 le 14 mbas mi ñëw kon wérantiwul ne foofu Sëriñ Touba gasalu noonu fa kon loolu yi nga ne woon da ngeen ci am tawféex keroog ba nga ñu ko joxee rek lañ ci dajeeg tawféex ñu yàlla dogal na ñu lijjanti ji ko ci Turquie ba lépp ñëw sëriñ bi loolee yëkkati nañ ko teg ko ci sa loxo jébbal la ko fas yéene toog nañ xaaraat ndigal am ci nañ xol bu sedd guy ak xel mu gën a dal lool ak yaakaar ju gën a dolleeku sëriñ bi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teew fii ci jataay bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal nañu amoon yéene ñëw te ñëwuñu ñoom ñëpp ña ngi maase yëkkati ay kàdduy cant ay kàdduy ñaan jëme ko sa jëmm ju tedd ji ñaan suñu borom mu yàggal la fi lool ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko Seexul Xadim ak sa wayjur yu tedd yi nga yeggale ko ni nga ko bëggee te ànd ko ak yow sëriñ bi waa Touba Espagne seenu xel gën naa dal bu baax ndax jamono yi nga fa ñëwee ca Madrid lag ñu waxoon day waxtu wu ne ñoo ngi ciy teg bët mbas mi li muy bari sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax a baax waaye nañ teewul ne ñoo ngi tàllal loxo di gën a ñaanaat tàllal loxo sa barke jëmm ji suñu borom jeexal ko ci adduna bépp ban delluwaat ci liggéeyal Seexul Xadim bi ndax ñun dey xamuñu mbas xamuñu dara li ñu xam rek muy liggéeyal Sëñ Touba ndax xol yépp nangul Sëriñ Touba keroog bi mbas mi gënee ñëw la taalibe yi gën a takk gën a dajale seen i addiya gën koo teg sa loxo kon ñun amul lenn lu ñu téye lu ñu tee liggéeyal Sëriñ Touba loolu nag ñoo ngi ko roy sa jëmu ji loolu yi nga ne woon maa ngi dem ñun de Mbàkke yàlla na nga nu yóbbaale yàlla na nga nu yóbbaale yàlla na nga nu yóbbaale suñu xel gën naa dal bu baax a baax a baax nag ndax mboolee ñun bokk liggéey bi day kenn ku si nekk amoon na yéene ba ñu joxee liggéey bi
génn jëmu dong jóg def liggéey bi waaye ngir bëgg mu yaatu de moo tax ñu tasaare ko ci julli ñi ñu def ko ni ñu ko bëggee kon sëriñ bi liggéey bi agsi na ma ngi ci biir jumaa ji jébbal nañ la ko waaye tamit nan daa def an mu nekk ñu yëkkat suñu addiya ñëw fi sa kanam gii jébbal la ko liggéey boobee ba tey boole nañ ko ci ma ngi ni ñu jox Cheikh Mamadou Fadal min daa àndal nga xam ne sëriñ bi moo nu boolewoon ak moom te waxtu wu ne ñuy ànd ak moom kon liggéey boobu tamit jox nañ ko Cheikh Mamadou Fadal dana la ko jébbal liggéeyu mukket bi tamit ni ñu ko waxee woon jox nañ ko Cheikh Mamadou Bassir dana la ko jébbal ñun nag Mbàkke ñoo ngi nii liggéeyloo ñu rek bu nu yërëm bu nu def leen sëf ñu rek ñuy gën a dem te waxtu wu nu sëfee nañ nag ñu kàttanal ban mën a yeggale sa yéene xool boo dem rek liggéey sëñ Tuubaa moo ci nekk sëñ bi nag da ngay royukaay ku xool sa jëmm ji rek waxtu wu ne lépp loo ko wax mu def ko ci sëriñ Tuubaa dana ci sawar ndax ku ne xam na fa at yi toll te tey yi nga gën a bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax lépp loo ñu sëf rek Mbàkke nangu nan ko waaye lépp loo ñu sëf yi tamit nag ñu kàttanal dooleel ñu wéral ñu wërsëgal ñu ban mën koo defee noonee sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi sant waa daayira bépp lépp lu ci dëng nañu jéggal ñu ko xam ne mos a dig doomu aadama la ak jàkkaarloog sa jëmm jëmam daa dàq lépp ba bu jàkkaarloog yow duñ xamat lu ñuy wax waaye suñu xol sedd na suñu xel dal na Mbàkke yàlla na nga fi yàgg. di la ñaanal yàlla sunu borom gën la fee yàggal bu baax a baax te defal la ak wér ndax nun kat li nu gis ci yow du dara lu dul lépp bëgg sëñ Touba rek ak lu aju ci sëriñ Touba ñii nag yàlla dafa def ñun yàgg nañu ànd ak ñoom di jébale liggéeyu sëriñ Touba bii li nga xam ne nag moom lañ ci wax rek ndax liggéeyal sëriñ Touba dafa am solo lool sëñ Touba dafa daa wax ne sunu borom day du mbindeef bay am jikko waaye nag am na ay melo yi sunu borom nag bokk na ci melo yi sunu borom neex a liggéeyal ak naqare liggéeyal ndax nee na koo xam ne kii boo jógee ba di ko liggéeyal ba jëm ci di ko liggéeyal day mel ne nekkoo ci dara ndax koo xam ne du la wax ne la fii laa lay fay du la wax ne la lii laa lay fay du la wax ne la waxtu sàngam laa lay fay loolee tegtale ne ak naqare liggéeyal waaye neex a liggéeyal gi it koo xam ne bu demee ba di la fay du seet yaa ngay jëf du seet jëfoo du seet yaa nga fa du seet nekkoo fa day fay rek loolee tegtale ne ak neex a liggéeyal Serigne Touba it bi nga xamee ne loolu am na mag ña fa nekkoon daf leen a waxoon ne leen yéen ñii de seen waajur yi sunu borom lañ doon liggéeyal mu di leen fay bañ fi nekkee bañ fi nekkatul mu di leen fay yéen ñii bu ngeen fi nekkatul mu di leen fay sëñ Touba ci boppam wax nañ ne mas naa am benn laax boo xam ne da ko togg ci loxol boppam laaxu lay dur du mooy mos ca tuuti jox ko ña fa nekkoon ne leen Jibril de dafa wax ne sunu borom nee na ku la liggéeyal jariñu moo tax moo bëgg a liggéeyal sama bopp kon nag ñoo ngi leen di gën a soññ rek ci liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba kat ak yokku rek la waaw kon nag ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax nekk benn xam ne liggéeyal Serigne Touba rek am solo waaw kii nga xam ne nag mooy sunu lépp moom di Cheikh Mouhamadou Mountakha ñun xam nañu moom li mu fas ci Serigne Touba xam nañu li mu fas ci ñi fi Serigne Touba bàyyi kon nag ñoo ngi koy ñaanal taxawaay bi yàgg lool ànd ko wér. naa liñ ci jubluwaat rek ci wàllu liggéeyu tàppe yooyu yàlla daa dogal ñu liggéeyloo ko Turquie ci walooru wu toll ci 274 000 euros buñ ko xoolee war naa toll ci téeméeri million ak juróom-ñett fukk bu booleeg liñ ko indi ak liñ ci fare war naa toll ci 200 millions yu teg tuuti ñaar téeméeri millions yu teg ak weccet ñu ciy sant nañ ku demee sëñ Abdoulaye Lay ndax yàlla dogal na conteneur bu mujj bi moom moo ko jaayante indi ko jëlee ko Dakar ba Touba def ko ëddee sëñ Touba ñu ànd ko daayira Muqaddamatul Xidma nañ ci turu sëñ Afia ak mbooleem ñi nga xam ñoo bokk liggéey bi kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi kon ñu maa se déglu rek sëriñ bi mu àggaleeg yéen cant kàdduy cantam door leen a ñaanal. ñu déglu mbokki taalibe yi ngeen déglu mën a dégg kàddu tëj bi déglu leen kàddu yi sëriñ bi sëriñ bu ne mi ngi nuyu mbokki taalibe yi yëpp nee na mi ngi delloo nuyoo mbokki taalibe yëpp di leen delloo seenu siyaare
di leen xamal itam mbégte mu rëy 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 ndax liggéey bii tey ñi yor liggéey ba ca jumaa ja muy waa Moukhaddamatoul Khidma biñ ko waxee nee na xelam demul ci ñenn ñu dul yéen bokki taalibe Espagne yii nee na biñ ko wax Moukhaddamatoul Khidma waxee ne ko tàppi dafa ajowoo yeesal si suba sa la wax Cheikh Mamadou Basir ne ko na ko wax waat bokki taalibe Espagne ne leen ñoom laa ko féetale nañ liggéey boobu te booba kilifa yi demaguñ nee na kon dafa mel ne lii dara bettu ko ci nee ndax yàqin ju mu am ci yéen seen yéene ju rafet seen pasteef bu wér seen yitte ju rëy loolu daa fekk mu xam ko ci yéen ba noppi moo tax bi ñu ko waxee liggéey bii xelam demul ci ñenn ñu dul yéen nee na loolu kon alhamdulilahi rabbil alamina nee na amati na ci mbégte mu rëy rëy ndax mel na ne dara bettu ko ci waaye kon jërë ngeen jëf nee na nu gën a sant suñ borom bu baax a baax a baax moom mi nu booleeg sëriñ bi sant sëriñ bi muy sun lépp tey ak ëllëg te gën a rafet njort gën a soññ nag sunu bopp sunu kem kattan sunu kem kattan nu gën a fonk sunu lislaam gën a fonk sunu taalibe nee na lislaam moom ñëpp xam nañ ko digal la ak tere kon na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax ak taalibe nag moom sëriñ bi moo na ko xamal ndax sëriñ bi moo ko fi indi te moo di jublu yàlla di yéene lu baax te yàlla rekk tax di jëf lu baax te yàlla rekk tax bëgg lu baax te yàlla rekk tax bañ lu bon te yàlla rekk tax di daw lu bon te yàlla rekk tax nee na loolu rekk mooy liggéey bi kon paste bu rëy bi ngeen am ci ndigal lii ñu leen joxoon ngeen defe ko nii ngeen ko defe nee na tax na liggéey boobu yi li muy rëy rëy xelam dal na ci yéen nee na njort tamit gën naa rafet ci lépp ndax sëriñ bi kon na seen xel dal bu baax a baax a baax tawfeex ji nu am bañ sunu borom bindu nu boole nag sëriñ Tuubaa booba la sunu lépp defaru nit nag daa mënta toog loxo yeneen kon nanu góorgóorlu liggéey rek sax dàkk ci jaamu yàlla sax dàkk ci liggéey sëriñ Tuubaa nee na loolu rek mooy doxin wi kon jërë ngeen jëf nee na xelam dal na ci yéen bu baax a baax nee na da leen di seereel rek ne mi ngi gën a yeesal ak jaayanteem ak diggam ak sëriñ bi te di leen ko seereel te nee na mi ngi leen di xamal ne mi ngi fas yéene gën a feddali ak laxasaayam fas ko yéene ànd ak yéen waaye dal ngeen xelam bu baax nee na xelam dal na bu baax kon mi ngi leen di sant cant gu rëy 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 di ko seereel sunu borom mi nu boole sëriñ di ko seereel sëriñ bi muy borom liggéey bi cant goo xam ne buñ ko mënoon fa mu war a yem rek fa lañ koy tàmbaliwaat jëm ko te doo am yem waaye xolam nee na xolam sedd na guy ci yéen bokki taalibe yi nga xam ne yéen a nekk Espagne ndax yitte jëm xam ci yéen nee na loolu sax mantal gi mi feeñ na ndax Cheikh Mamadou Basir mu Cheikh Abdou Khadir mi ngi nii di leen seeral liggéey bi
Cheikh Mouhamadou Fadil mi moom Cheikh Amadou Mourtala mi nga xam ne yéen ko daan ànd naka jekk mi ngi nii toog ne loolu mandarga la mu rafet mu mat sëkk mu dara desut ndax kat mbooloo yi li ñuy bari bari ñu am taw feeju toon ne ngeen ànd ko ñaari sët Sëriñ Tuubaa man ñu doy seere doy leen a seere sëkk ànd ak man fii bokk ci tay bi loolu kat moom beneen taw feex la bu loolu ko dafa ne mbooloo yi li ñuy bari bari ñaam taw feex yi ànd ak ñaari sëti Sëriñ Tuubaa ngeen ñëw fekkaat ko fi moom mii mu toog mii Sëriñ Tuubaa ñu ànd ak yéen ab liggéey jébbalu liggéey bi la loolu taw feex ju rëy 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 la nee na kon jërë ngeen jëf ne ñëpp taalal ñaanal leen nee na mi ngi ñaan bu baax sa ñaar yi ñu ngi ñaan naa kay bu yàgg mu ne ni mu xamee nee na ni mu xamee seen taxawaay ci liggéey bi te liggéey bi mi ngi fi dan ci nekk rek na ni mu koy waxee rek mu bañ a taxaw ba bis penc ba nee na loolu moo war doon suñu yitte moo war doon suñu taxawaay nee na kon ci biir liggéey bi ginnaaw lii ñu leen digaloon def ngeen ko nam gën a rafete dana leen daal di jox yeneen ndigal laneen ndigal nee na loolu nag Cheikh Mamadou Bachir ma Cheikh Abdou Khadir dana leen ko gën a leeral nee na nam ko yónnee woon ci yéen tapis yi ne la ko yónnee waat ci yéen beneen liggéey ab liggéey la bu ne ci biir liggéey bi boo xam ne bu ñor xomm la bu yitteel la te bokk ci këri Sëriñ Tuubaa yi te foofu la jëm nee na loolu nag Cheikh Amadou Bachir dana leen ko jotal xamal leen ma lan mooy liggéey ba ak ni ñu ko bëggee nee na Cheikh Amadou Bachir dana leen ko leeral incha allah te nee na xelam dal na ci bu baax a baax nee na liggéey bi mu leen di bëgg a jox xameewu ko liggéey bii ngeen ko jébbal bu sotti ba noppi ndax lekk la demee alhamdulilah gàttanu bi am na ci ba noppi bi mu gëmee ne bi mu koy xameewuti ba noppi bi loolu mooy béy dana noppi loolu kay tawfeex la kon mbokk yëpp ngeen bàyyi ko xel xam ne ndigal ñëwaat na bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mountakha jaar ci jëwrinam Cheikh Mamadou Bassirou dana dikk ci ñun